Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ko xamul rek ñu tëye sa loxo wiccax ba mu set seppi sànni l'observateur nañu noone le président Macky Sall doxalee ci dépensé ca palais ba ubbil yéenekaay bi gundaan ndaataata lax gamoon ca président de la république yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne président de la république dakkal na ko fuy journal bi sukkandiku ba tax mu jox ñu xibaar bi moo di ci projet de loi finance 2021 ak i coppite ki joyende yu bari yu ci am li ñu naan crédit de paiement jëlee nañu ko ci 78 milliards 499 millions gi mu ne woon wàññi ko ba ci 68 milliards 162 millions personnel ba ca cabinet njiit réew mi seeni dépense wàññi nañu ko dévaluation gu rëy la Macky Sall di dunduloo gaayam ya ca pale ba gaay yi parti socialiste yi Walf Fadjri nee nañu njuum ak nooxóor yi leen di faral di féewale ñoo ngi leen di rogo jeeru guddi yu ñu toll parti bi aw na yoonu yëngu ndax Serigne Mbaye Thiam ci tànki Aminata Mbengue Ndiaye la nekk dakkal intérimam jël parti socialiste jiite ko loolee la bëgg ñu dégg kenn ci cadre parti socialiste yi muy yëglu di wax ne Serigne Mbaye Thiam na nuppalu ndax duñu ko masalalal tapirous ñoomu neen ñoom socialiste yi si du quotidien gis na ne ñoom la PS face au PS Aminata Mbengue Ndiaye ci bii boor Serigne Mbaye Thiam ci bee boor Alioune Ndoye taxaw ci wet ga di leen génnu bëtu docteur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Saint-Louis di leeral ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne parti socialiste aw na yoonu sànko te li ko nar a jur moo di ña ca nekk seen jëmi bopp lañ jiital ginnaawal projet parti bi les éco nañu Serigne Mbaye Thiam salfaañe ne parti socialiste ginnaaw bi mu fësalee yéeneem ngir jiite PS Bounama Sall secrétaire général Séné socialiste di wax ci yéenekaay bi ne Serigne Mbaye Thiam ak li mu def ni wute wut ak doxe parti bi ginnaaw jam ko paaka ginnaaw Mamadou Mbodj Diouf ne ko waaye nag ak lu man di xew dafa jot ngir ñu tànnal parti socialiste njiital parti démocratique Sénégal di Abdoulaye Wade mer na ba kanam koy sël-sël yi saxaar le témoin moo ko bind jëf ju ñaaw ju ñu def keroog ca siège parti bi rapport bi ñu ci defal góor gi moo merloo Abdoulaye Wade ki mu mere nag ba dàqul dema moom ci yoon porté ko plainte le témoin nee nañu moo di baaragay mi ñuy tuumal ne moo sooke woon fitna ji jolli woon ca seen dajam keroog ma ñu daje ji ci Source A tey ministre enseignement supérieur recherche ak innovation di Cheikh Omar Anne moom la xëyee Cheikh Omar Anne nee na ren ji danañu orienté lu ëpp juróom-benn fukki junniy nouveau bachelier ak juróom bépp bachelier bu ko sàkku rek dinañu la orienté ci établissement d'enseignement supérieur public yi ngir tàmbali njàngale mu kawe mi weeru janvier 2021 ci anam wu mucc ayib ministre bi sàkku na ci commission bi mu liggéey ci ak mbooleem ñi ko séq te gaaw ci ngir fexe ba feeg weeru décembre lépp yemb ci matuwaay yi ñu jël ngir gunge ko njàngale mu kawe mi ren ji Source A nee nañu dina ci bokk ci taxawal ñaari téeméeri poste d'enseignant développé yeneen infrastructure pédagogique sociale ngir yokk seen capacité d'accueil l'observateur di ñu leeralal ñii soogaam li jaasa baccalauréat ñu naan leen nouveau bachelier seen orientation nan la war a tëddee ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ki kàddoom ak maskam ci xët mu njëkk la Sénégal mu fay xam le ne dinañu orienté ren ji lu ëpp juróom-benn fukki junniy nouveau bachelier ak juróom pëlisub Sénégal ak mariage góor jigéen bi mu tas keroog bu yàggul ba am ñu mu ca jàpp mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool l'observateur libération ak Les Échos fu ci nekk sëyib góor jigéen yaa nga fa libération nañu ñaar fukki góor jigéen ak juróom lañu maanaam 16 ans ba ci fanweer de 30 ans ba leen police di bett ñuy takk seenub sëy ñoom góor jigéen ñi ñoo ngi leen fekk ñoom góor jigéen ñi ñu sol ay zipp ak i robb amoon na ci ñoom góor jigéen ñi ñoo xam ne ñoo newoon bàjjen ya juróom fukki préservatif ak i lubrifiant ak i maquillage ak i rouge à lèvres ak ay test sida police fekk na ko fa l'observateur ne ko dolli ci ay fer maanaam ay bin-bin. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.